Ramadan. Xamne kon benn mo wonta am tan wonta jël taam diko yak ci lo amu ndjay magara ndax amna ko ci ñoo bay lo xamne ni doyna sekk ak jamm yalla doyna sekk ak jamm yalla alquran ki alquran gi muy da wor jep bu baaxa baax fonk ko lol bu nak boko fonk xesde di dan xesde ndank alquran kali di jira alquran kali ni na dok ci xesde ndax suñu jowa day def fonk alquran kali xaj du ko mu xaya xaya du ko ma sallallahu suñu jowa lepp lepp mi ma xesde rek xesde ni demé non nit ñi am ñu xawé xam ñepp suñu jowa non demé ay jëfam kenn mu da xam lepp non la demé ñer content na la su mustafa waaw kon nañ def non ma ngi lay bala wax di lay ñaan rek émission jamm fa la wax deug yalla content na trop trop émission